sëñ Sambay moo wax sëñ Sambay nee na yàlla sàkk na sëriñ bi 70 000 ans avant muy sàkk Adama. maanaam léegi lan mooy problème bi. problème mooy wax jooju daa wuteeg alxuraan. maanaam noonu la wuteeg alxuraan est-ce que yéen xam ngeen lépp li nekk ci alxuraan. waa léegi yéen bu ngeen xamee lépp li nekk ci alxuraan kon léegi yéen lan moo tax maanaam ngeen indi thème boobu di ci waxtaan di ci débat. léegi wax jooju ana preuve am ci alxuraan ak sunna. maanaam loolu yéen bu fekkente ne yéen wax jooju yéen xool ne amul lay ci alxuraan léegi lan mooy problème mu maanaam ngeen indi thème boobu di ci waxtaan. mooy wax jooju dañ ko war a weddi leeral ko nit ñi ba mu leer ñu weddi ko. non loolu jërul weddi man jàpp naa ne sëñ Sambay yéen ñu toog fii ñëpp maanaam waxuma sëñ Sambay de maanaam mais li gën a tuuti sëñ Sambay li mu wattu ci xam-xam maanaam cerce ba yéen wattuwu leen. waaw loolu mën nga ko wax parce que amoo xam-xam ku amul xam-xam. non bul ne amoo xam-xam sëñ Sambay lu mu des a bëri na trop. man mi wax ak yow jàng naa arab. déglu ma boo nekkul maçon munoo xam maçon bu aayal bu aayul ñu nekk ci géeju xam-xam ñoo mën a juger Serigne Sambay mais pas yow Serigne Sambay man personnellement yéemuma ci xam-xam ndax du wax xadis lu dul daa tudd xadis bu faible xadis bu daayef néew na Serigne Sambay wax xadis bu nekk xadis bu authentique néew na xadis yi wax yëpp boo demee du am sax chaîne Serigne Sambay bu dee ci fiq du ci borom xam-xam du borom xam-xamu fiq amul lenn lu wax ci fiq amul lenn lu wax ci àttee fiq rek mu leer mu jàngale fiq mu leer ban téere Laxdari la sëñ Sambay jàngale ban téere Risaala la sëñ Sambay jàngale bu dee ci tafsir sëñ Sambay amul téere tafsir bu mu bind amul kaset yoo xam ne da cee tafsir alquran ba mu jeex amul usulu fiq moom bàyyil ma ko yeneen ak yeneen moom bàyyil ma ko waaw comme kooku ñun ci ñun xam-xamam yéemuñu gisuñu lu extraordinaire lu mu def ci xam-xam dëgg fa yàlla mais ku jàngul nag mën na ne kii moo leen mën na wax parce que jàngul lu demee nam Baylo am na looy wax fàtte naa la sax de Baylo yaa ngi fi. yi sëriñ bi bind mu doon ay njuumte mu ñëw dëggal bind yooyu noonu waroon a weddi bind yooyu dafa ñëw dëggal bind yooyu appuyé ko confirmé ko ba tey jii nii sénégalais yi jël bind yooyu def ko pas-pas fas ko di ko jëfee di ko doxee kon sëriñ Sambay du koo xamante ne dañ ko war a déglu ci diine du koo xamante ne dañ ko war a topp ci diine. ay ñoom rek la wax. sëriñ Sambay ñoom rek à part ñoom yi wax nii. di ñaan ngeen partagé vidéo bi bu baax ngeen tapoté ko ñu leeral dëggu yàlla bi.